mu ne ma tuuti ba nekk jullit ma nekk lu tax mu ne foofu sa bàyyi ma sa tànte rek maama mu ne ma samay mbokk dañ ma mujj a dëgg ndax ma sori seen yëpp laay keroog laa ko tuddee ko sori te tey jigéen foo dem rek fekk man leen nga daay mooy sama métti sang bi wax na ko mooy liñ koy tudd ko toppal wax naa ko ci yow pare na ku ngay way gëmuñu commerce bi rek la nga xam ne ko ko way ñu jàng ñuy way mais yàlla dafa def yàlla bindul bu koy digg du dañ bàyyi laay ko tudd mu ñëw liggéey mérite cër topp ay bàyyi ma ne bi muy toog maam John bàyyi la maam Babacar bàyyi la bàyyi Seydou Thiaw mag la paparaat mag la bàyyi am laay li juróom ni ci digg bi te dana yàqu léegi ñun lan mooy suñu problème ndax li sama maam waxoon mu ngi ci wala nekk ni ci ndax li bàyyi laay wax mu ngi ci wala ak ceeb la ñu lii Sëriñ Ablaye defe naa xaw ma ñaata fu mu ne rek noonu fi naan àlla taw naaj jëw du jëw mosul jëw defe naa keroog boobu nag bàyyi daal dematuma dootuma tukki ndeysaan mu nekk dematuma damaa bëgg rek saa boo xëyee rek gis papa daal nekk lu tax mu ne ko da ngay door a toog te gars yi dañoo bari kat mooy li sa ngi doon wax sëñ Ablaye dafa am ñu ànd ñuy ànd ak ñu laal nga bokkul ak ànd benn waaye dina nekk sa wet gëmu la da ngeen ne laal nga iliman mu ngi lay ziar bu baax de ziar magi dëkk bi yëpp yàlla xam ne bii day ñëw fekk dama teg benn saak day def ñu ne ma sa xarit da nga ko def muy Seydi nii dañoo jaar ci combat yu bari ñuy ñaan yàlla defe naa Seydi moom du sax mel xam nga dama ko daan seetaan bu ñu masaan ñëw wax maas limaam nga di laal xoto way maa baax ma xoolal moom li mu wax dëgg la loolu boobu ay xale lañu dañ leen daan seetaan moom Seydina laay Dudu Maxtaar booba grand bi rafet na de ah booba grand bi rafet am na benn bés sama benn ma ñëw waxtaan sama ànd ak sama benn xarit daanaka tubaab la woon bu gis grand bi kos bi xam nga boobu grand bi day kos bu dee ji boobu mu ngeeg benn ensemble bu këfit bu wert bu rafet rafet takkusaan moom Seydina laay Dudu Maxtaar ñu taxaw ci kii bi ñu ñëw nuyu leen ki ma àndaloon jox ma fukki junni man ngaa mun na ma fexeel ba sa mag dee ko dool man ngaa mun na ma dama bëgg rek man ak gis nga yooyu rek laa ay yàlla xam ne ah fukki junni teew te ma ne ko di nga la bëgg suba dina la woo ginnaaw suba nga ma woo Njoon Njaay rek ne ko woo ko ne ko yaay Seydina barke Baye laay boobu dañ leen di seetaan moom Seydina laay Dudu Maxtaar moo tax man bëgguma lu dox ci seen diggante bëgguma lu yegg ci seen xol yàlla leen yàlla jàppale defe na si nag defe naa wax naa ci ba tey daan naa wax ni
pour dissertation man am naa fi tur day dajale laa yéen yëpp jox leen kayit ne leen defi nii rek mu ngi taw bari na kuy bañ ku tudd Seydi Thiaw xam nga lu muy bañ Seydi Thiaw ak a neexul waaye taw fii tabbat yadaa abii lahabin wa tabb maa aghnaa yàlla ngay sax fa xudi'a daabirul qawm yàlla nga naan li ma leen di tey ma dog seen bëy moom la dafa mel ni daayira bu njëkk baax toog nii bu ca kanam ngeen yoo xam ne li may def lu mu leen di fàttali ak kan leen di fàttali
لعلى خلق عظيم خمنا تسيدكم أمك يا مسلم باخري لكم اليوم رفعتكم رفعتكم dama bëgg incha allah fàttali leen li ñu bokk waxuma dama leen koy jàngale dama leen koy fàttali man na maa dem
sëñ Ablaye dafa bind ne dina awal maa xadasa fi lu yus bu kenn sëñ Ablaye ne événement bi gën a rëy ba yàlla bindee Aadama ba kere àdduna tukki nee na mooy nekk bàyyi laay xëy na xal xilaay sëñ Ablaye إن أعظم ما حدث في الوجود هو كون الإمام المهدي اليوفي محمد صلى الله عليه وسلم. نعم لبني تخيل خير بيان بني آدم بكر آدم يوفي موي خير موي تانك يلا تانك بكم الإمام دفعوا خير li ma ci gën a def rek sa ñëw laay bind moom day préciser da lay wax ne moom mooy maa bi mooy moom gën a jëm ndeysaan bàyyi lay ne maa bi mooy yeneen kat yàlla ba pare di seen xat moo leen tëj ñi ñu sos li maa mu ñu ci yokk mooy seen patron ñenn sol ñu yëngu leen ñu amul solul mooy seen patron encore rek tey jii ma xool ko suuf wala dul ñàkk a tey ki ñu yónni ñaari yoon yónni ko mag yónni yoon ko yoon daal di ne ma foofu ko kulli nag yi seen jëf lay nekk kuy yónni te limaamu ci nee na kuy muuri ولم يوجد الله مثله يعني أمر كل المهم ولم يوجد مثله تدخل أمر كل المهم لو تقول إنه هو أصل الخلق صلى الله عليه وسلم إذا بدنا نسيب نيويح نفهم بايلا يقولون نيجي يوم وقت يلا في الدنيا بدور بايلا يلا أمر bu la doon dugg la dama doon dugg bu ko defee en plus d'intégrité loolu laa doon duggee dinaa waxtaan ci tuddi ndax moom may nekk moom ak yéen nga rek laa ci jubal gis nga loo wax loolu ñu loolu tafa te nag woon bay la yàlla ko ne yàlla nanguwul. nga ñëpp a déggee. Allahu akbar. moo tax man bu ñu déggee dama dem koy fàtte. su ma ñëwee rek dem sama yu diis ci sama bopp. nga ko li la xam mooy la nga ñëw. yónnee ci bàyyi lay si jël télé wax ak ma. dañ toog. buñ paree nag ma fàttali leen moom moo doy sang bi ñaanal nit ñi xam nga yéen da ngeen di defee na moom moo du kuréelu la woon fekk ñun ñëpp mu gën a wér ba mu jógee nañ nga foog moo ne wàcce ak xam ne aanam ba moo dépassé tey nag su ñu nee nit lu mu xamul wala ko gën a am gis nga dañuy tax toog man mii wax ak yéen ak ñi ca des ñëpp moom mu gën a wér dinaa la expliqué nag xam sa fiir li tax moom ma doon gën a wér moo bëgg ngeen di nekk sa texte door la neex moo xam ne géej gi wax suñu fii daanaka seen faa maa ngi siyaar rek tonton maa ngi seet mag ñi di siyaar ñoom gars yi dañuy toog ñoom motu loolu nga ñëw dem soxna dégg ci waaye lay amoon maa ngi leen di siyaar dégg waaw bu ko defee si kàttan door leen benn leen mu
ma continué waxtaan bi tabarakallah xanaa mosul bismillah
Sorry,
mooy fa ñu nekk tur bi bàyyi naa yi booy wax ba soxla nekk ku mel ni moom amul ko tamit ci kaw moo la gën ko tamit ci jëf moo la gën ko tamit ci alal moo la gën ko tamit ci xam-xam moo la gën wan karan foofu wëykat da nga cax waaw wëykat da nga cax ko tamit moo la gën ku am te dëgg cax moo la gën lool وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا يعني من المكن بالنور وحقنا وحق